assalamu alaikum mbokum defono oustaz cheb mustapha jahara neena fi ak 50 ans war nañu fexé ba jigen du fi jur ku melni ousmane sonko mbok suma lay tonu ci tank ginaa bama lo waxé ni mus jahata de dafa wax waye waxale na mbollem ku bok ci system bi ndax nak ginaaw ci ay wuruj lañu tambalé dundu ak antoine mom sonko du len arrangé tayit sayyidna ousmane sonko mom yematu ci ñak len arrangé waye def ci bolé di len dérancé ana di wax yeen nak yag ngeena dund ci randal loubal deungal tour ñak gorñi ngir mëna am teranga waye sayyidna ousmane sonko nak limu indi mom moy deugal léral jubal maytu guerre ngir mëna ami copar waye ginaaw ci parparlo ngeen di dund nak aduna du yag mukk mom ba ngeen farak mom fexé mëna nak da ngeen ko jëm ngir effacer ko waye na len wër ni raddu bi yalla mom jam man ko far xana dala wax ni ko ton li ngeen di mindeef de ko sañu offense ci mim rew mom boko defé ci sayyidna ousmane sonko yit duñu wara jaaxal tayit wax ju bon mom sawla mañ min nako lol kon nak bo waxé dañuy japp ni rek da nga waxati tayit jigeen ñi mom waxuma la sonko waye buñu teggon sa jëm tek boss day negri mom worna ma ni boss lañuy jur xana bu fekke luma ci doli de dama lay wax ni yow de bi ngay togal parti xalé ci juddu won yépp tak nañu ay jabar ta ba légui kenn xamagul lan moy sa turu parti motax nak suma dela jox conseil dama lay wax ni joxuta te nga dem tok ta bayyi fortu forti bokk mel la bi ñew na ci waxtam waye tok nañ ko ci gën nga rafa ton bi ñaan dara ba benen ñaw